Oui, comme nous l'avons dit, c'est le loisir qui est venu à l'émission de Bestak. Oui, d'accord, nous l'avons dit. Aujourd'hui, nous sommes ici à Aladji Paté. Machallah, fek fi nga xamantene moy midi pile hein groupe Kendu Mer kon nak gaay dañuy bayyi rek fi nga xamantene moy midi pile mu xol ñu xol nan lay dakké koor gi ak fi nga xamantene moy wa Keur Massar machallah midi pile nuyu nan la bu baakha baax ñu ngi lay fay bu baakha baakha baax dila dalal fi ci Aladji Paté merci midi pile wa comme lu wa sen loisir ñoo ñewon sessi ñu xol naka ngay dakké koor gi fi nga xamantene moy Keur Massar hein fi Aladji Paté naka nga ñi woné tay dakk koor gi wa lol da lan do am tay ñu doon lacc tay ci émission bi dakk ko wa dakk koor gi xamna fi may commencé moy xam nga boy dakk fa nga xir ciow sa xir ciow sa xir wa man dama jël xir gi ciow koor gi ciow sa xir koor gi bam saf saf bu ko defé liñ ci mën ñu def ko ci wa ma sha Allah kon nak midi pile lol da lañ bëgg dal tay dal ciow sa xir dal bam saf saf teundandir bamu teundandir non lay démé wa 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 di nuyu ñi nga xamantene dañu bayyi seen yépp han ñew fi xamna de fur et à mesure ñuy dem ñuy tuddu ben par ben parce que xamna pour tuddu ñepp ndo ben yoon day xaw metti mais ki ñu jëk tuddu rek moy grand Ibra parce que duñu nek ay artiste comédien nek fi ci Aladji Paté mu ñew fekk ci ñu dëkk ñun Aladji Paté dëkk bu rafet diñu jappalé ci art bi ñu dund ñu tok ñu ñuy laaj te ñëkke wuñ wax ci mom loolu motax wa motax ñu koy nuyu bax diko ñaanal suñu bam defal ko tawfiq mom xamna ne du ñak après mom mu jël xir ciow wa du ñak han après ke jël xir ciow kon grand Ibra ñu ngi lay nuyu bu baaxa baax ñu lay ziar waaw légui fi may commencé xir gi fi ma koy commencé ciow moy deug la man lepp lu ma wax mako fekke lool yalla dogal nako wa wéru kor lañ nek mais lepp lu ma wax mako fekke li sama beut mama ko may ni mako fekke ya ko fekke waaw pap sar mi fekk xamna limay wax limay wax bu deug pap sar ne mu deug ndax dañoo nek wéru kor wa dafa am ben peul bu def ak choc bu garaw fi auto bi bimi daw xam ngeen auto mini car gele gele yoy auto bi ci yoon 37 personnes la wara def mais auto bi def na 112 personnes di daw wa wa di daw jige croisement dama yakuna ma def foot di daw jige croisement di daw bimi daw nonu dug bay dug tiwan peul dajje ak ben camion bo xamantene presque ay 6 mètres la ni def souf bam fess del di ñew bi mi ñew ñu ngi dajé waji borom auto bi frein yi baxul porte ginaaw bi baxul levier pour nga duggal deuxième c'est tout un problème hein rétroviseur yi baxul pneu yi day volé ni ba paré mi ngi yeb 100 et quelques personnes ci biir auto bi di daw nak camion biñ tourné dajé mo dafa ne ko man ma génné ci àllum na juste di ñëw ci la tombé action boobu paap waaji bës waaji day bës ba tànk bi fëq kii bi di dal ci tali bi pour freiné affaire bi tëgaay loolu garaawnaa lañ nekki affaire bi të muy def noonu ba yàlla dogal oto bee camion bi mënatul taxaw moom mënatul taxaw ñu daje til tëm rub di tëm tac tac brig di sis tëm bu tas tëm tëm loolu yaa ko fekke sama kanam ñu xola ñi tee fii ñi gaañu fii ñi amay blessure fii ñi amay problème fii léegi nag sapeur ñëw police ñëw gendarmerie ministre bi de l'intérieur ñëw ministre de la justice hein président hein ministre des forces armées ministre des accidents hein ministre des blessés ministre yëpp daje bi ñu daje sapeur pompier bi chef bi daan ne maintenant il faut séparer les morts et les blessés parce que il faut sauver les blessés les morts il faut les séparer avec les blessés ñun ñëpp ñu séparer leen ndaysaan biñ leen di séparer peul bi génn ak loxo ba damm bi ñëw fekk chef bi taxaw mu ne ko salaamaaleykum policier man sama loxo bii mooy metti man mort laa wala blessé policier ñu ko dégage d'ici waayoo mboku xabaan la mboku xabaan xabaan suñu mbër bi nekk fii mbokam la li jaayam la bu ne ko dégage d'ici peul bi dem ba fee mais dégage d'ici nekk ci problème nekk ci bop bi di def ni mu ñëw daan ne policier waa dégage d'ici fan la ñuy taxaw fii loolu nga defee ni yoon bi loolu du yoon moo tax nit ñi war nañoo xam li ñu war a wax bu baax a baax waaw war nañu xam seen mais bàyyi sa mbokk li ngay tooñ sa mbokk li ngay tooñ pour lan la ah waa léegi xam nga xam naa séeréer yee koy def non séeréer duñ ko def séeréer la kay waa mais loolu daal yaa ko fekk daal sama kanam nii sa kanam nii sama kanam nii loolu moom doy na waar loolu moom doy na waar trop
di ziar sama grand bi bu baax mom sama grand bu baax la wax deug yalla mom fu wa ndoy fo dege midipi rek mom da nga gis day ñew wa ki mom moy sama teyer ansou mom moy ñeuk yobu grand théâtre wa nako mom ndax wa limu def ram wa mom ñeuk yobu grand théâtre deug la defal ma fa teranga bu reuy wa moy ansou mom momay ñewal tay xamna lima ñewal damay bañ mu ki benen émission la koy sol inshallah mo nga ka sol nak téruma ci nak no xam nga rek tay mom xama ah tay dañ mané nak mo nga ko sol nak téruma ci nak dañ na mëna sol yéré tubab ah nga sol yéré tubab mais d'accord lañu wax nak ah mo nga def ki xam nga xir bala nga ko gëna mëna door sol lu séré kon nak bax na waaw légui ayo jajeuf way sama gaay ñi ngi ñëpp dañuy taxaw fi voilà légui li tam mako fekké ni ya ko fekké waaw buso nga né laaj ko mok dom ndayam black and white ñe la tuddé black and white waaw black and white ñu ngi non waaw ñoy wa black and white machallah voilà légui li sama beut momako may ni mako fekké xam nga wéru ko dañuy téré kuy fonante même budul lool sax légui président de la république bindé na ben décret bo xamné fiñ toni signé nañu ko man kër biñu signé dem na ci réunion ba waaw signé nañu ko nénañu légui toute personne da ya demone ci réunion dem na ñu ne toute personne faire de la qui deux lèvres corrosées deux lèvres corrosées merci mom demone ci réunion bi mom demone ci réunion bi toute personne deux lèvres corrosées alama non dal ko président wala alama fermé 2 ans président mo fa nekone wala président ñewna président de la république ñewna men fal na ben ministre bo xamantene c'est ministre de l'amour néna l'amour il n'y a pas de fonante waaw néna amour fait il y a pas de mariage il ne peut pas fonante parce que il y a des dangers amna ay dangers ci nek légui nak lolu jël nañ ci ay matwa yo xamné képp ko xamantene mi ngi fonante rawati na ci wéru koor gi dañ la japp ay dan li tax ñu def lolu nak dañ ci gis ay cas yo xamné fi ci ben danse bu tuddu balibat fi ñi xamna limay wax laajal manam nga neew sun artiste mag moy sun way kat bi waaw ndessane sama doom day 1 heure gis nga ko moy photo non wa 1 heure ngi non moy photo waaw legi ci bir lolu ma ngi rombu jugge daayira xam nga ndessane wer ko ñu dañuy daayira dañuy daay ay julit lañ dañuy daayira legi biñu daayira non paré ñu ngi paré 11h47 11h48 may dox di ñibbi 49 50 51 52 53 mo romb ko dans bi 54 ma deug non manan waw manan waw ki mom mi ngi lek lu mbeug xana day lek lu mbeugul après ma avancer ba ci kanam ay 48 ye ma avancer tourner gis ñom ñaar nek ci wëru ci mir nan manan mu yeen ñi ngi lekante di xam nga man xawma affaire yoy xawma affaire yoy mané ñi ngi lekante di ñi li ñu def ni 11h59 minuit pile fambi wacc ko wa wacc ko ma fe kanji ci gemign gi danaka waji ñeex mi yep moko nan waaw legi nak lolu motax nak ñuy téré fonant waaw motax ñu ne toute personne deux lèvres se croisent à la main waaw ferme 2 ans waaw lolu mo indi lolu wa gay de ngeen ko mi di waxe ha né toute personne lèvres deux lèvres croisées à la main fermé 2 ans mais lolou est ce que gaay du tax ni gaay diko gëna def layla ko bëgg ko nam ka sokay def ko ah ngi ni fi ci koor gi magge buñ ko demantone ba nga takal ma ni 3 ans lañ may tejj mais 2 ans yagul boma takalon xam sa rosalève boko takalon ni ñetti at lañ may tejj wa motax yoy dañ ko intervi wa kon na gaay baay leen xel lolou ha wa gaay lañ wëri koor bi dafa wara sel ma sha Allah kon de ngeen liko midi waxe ha sel le wëru koor bi nak ma sha Allah wa midi wa dafa am ben affaire bo xamne damay bayyi sama grand ibra am num ko defé ndax grand ibra am na num mel ci man dama dafa am ben policier bu soxor bo xamné policier bu soxor ci ay domam grand ibra mom fekké na lolu dama bëgg mom wax lolu ñu dooru du gatt ci mu ciaw sa xir fofu grand ibra ciawal sa xir fofu ma xol num démé parce que policier bo vraiment ni méchant wé ci policier nak du ñëpp nak du ñëpp nak amna policier yo xamné mais vraiment ñom ci village de gentil lañ dëkk ils sont trop gentils voilà mort il faut nga leer yoy ci wa sa xir fofu ñu xol ci wa sa xir fofu wa mi pile dëgg